Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar samedi 9 mars 2024 mu mel ne jamono yi coalition Diomaye ba ma ngay gën a am doole ndax bu ñu xoolee rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo waa Benno Bokk Yaakaar jamono yi ña ngay rek dugg ca boobee coalition ndax bu ñu xoolee ki nga xamante ne rek moom mooy maire Alioune Sène nekk nag maire Patar nag nekk commune bu nekk foofee ca Diourbel daal dina rek rejoindre coalition Diomaye président bi mu doon loo xamante ne bariwul lu ñu koy gis ku jóge rek ca Benno Bokk Yaakaar ñëw rek daal di jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Pastef moom la ñu gis ni kon bu ñu xoolee ki nga xamante ne daal moom mooy Adiou Sène mi nag moom mooy maire Patar ca Diourbel daal dinañ rek ànd ak coalition Bassirou Diomaye Faye bi fas yéene wan ginnaaw rek président Sall daal di rek jàppale ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ne rek ñu ngay wax ne moom rek moom moo ëpp doole jamono yi moom mooy candidat bu baax bi kon mu mel ne kon moom Adiou Sène bi moom daal dina rek ànd ak ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye